sëriñ bi maa ngi lay nuyu di ñaan nga fay samam nuyoo sa boote maa ngi lay wuyu tey ñaan nga yàgga am ndimbal Cheikh Muhammadul Muntaqa sëriñ bi maa ngi lay nuyu di ñaan nga fay samam nuyoo sa boote maa ngi lay wuyu tey ñaan nga yàgga am ndimbal sigil ndigaale lay dale sama jëjëf ba yeggale nga aw ko lii nga tàmbuli yal nang ci am ndam lu sewul Cheikh Muntaqal Basir am kilifa la daqaloon waaye dogal nangoo ca gën te mbir mi yaa ko leble woon mbindeef yi war nañu laa njukkal loo leble woon ñu fay la ko te jëf jiin ñu segg ko sellal ko lool te yët la ko di gor yu nangoo ab dogal mag ña dala yàgga joxoñ daanu musal ci say njëriñ te booba doonagu sëriñ Basiiru yaa nga doon jubal ba nga demee ba doon sëriñ Basiiru tàmbule jëriñ mbindeef yi jàppe lépp sëriñ ngay xàllu yoon wi nuy jubal ak njum nga mas di tegtale ab yar nga yàgga jàngale foo tollu yaa ngi lëkkale jub ak ngor ak sax ci dëggal yàgg nga noo joxoñ sëriñ Tuuba Cheikh Muntaqa yàgg nga noo joxoñ sëriñ Tuuba mu yaatu mi njëriñ daanu xamal kuy wut njëriñ fam war a jaar te jóg ca njël wóolu dëggal ak rafetal njortu te set pas-pasi xol maam Samba Jaara fam rëddal muriid yi moom nga nuy xamal yaa fab sa jëmmu jébbale ngir xam ni mooy li noppule jëwriñ nga yow juy jokkale sëriñ bi ak ñam yi digal ndigal fa ko Musaa jote woote ca kaw ni nan wuti noppeeti nga am jotati te daane wooloola ndigal Cheikh Muntaqa yow sa kilifa musta xam ni am nga fit ak xalam saa yoo jógee bay bëgg a dem ni tegg saw fit ak sa xel sa baay yu baax ya fi newoon xam saw doxiin dañ laa na woon te lii taxoon ñu wóolu woon la booba tey da nga caay jugul Cheikh Saali wala tànnulu Cheikh Murtada la jiiteloo mosoo xalaata noppalu Mbàkke da ngaa fonk ndigal sa baay yu baax ya bañ demee la nit ñi xam ni yaa ñeme ñëpp a gëlëm bam lëndëmee yaa jug taxaw ni toog warul ni gees sëriñ Baara Samak yàlla dooli leeram ni gees sëriñ Baara Samak nan ko sëriñ bi yow la teg fi sun kanam booya boo nga jóg jiitu nu topp lay jëfal toppe ko noon war maa kolal ako wegeel ak ragal di boole say jur ak alal di yóbbu tey déglu ndigal say addiyaa fi jommaloon muriid yi say addiyaa fi jommaloon muriid yi ngir jëfin wa woon lu jëkk lii mii nuñ ko woon Mbàkke sa fit wi tuutiwul at ya sa way jur wa dundoon ci million nga xayma woon li mu ibun ngay yóbbu woon ànd ak njaboot gi kenn desul ñi wax nga baa mu delluwaat teg ca kaxun mu yéeme waat moo tax ma naa la moo tax ma naa la moo tax ma naa la say xalaat day soññ mag di sas xaleel ibun nga boole ak kaxun boo ko limee muy dabaxun téeméer bu mat sëkk la woon ci million nga daa saxal tabax juma war ko ubbi ñuy seenu bis ba nga koy ubbi nga wax ni yow doo ko ubbi te laaji woo sama ndigal te bis ba ngay laaji ndigal waññaan nga say million di jal ba man nga boole lim ba jël yóbbul ko door a laaj ndigal samak ju baax ja Cheikh Mouhamadou Lamine Baara tagg la gërëm la lool te bakk la yàlla defoon mu bëgg la
ngir sa murit gu mbir rëxul ta Seexi Sidil Muxtaar yàlla dali leeram ta Seexi Sidil Muxtaar sama ju baax ja fa mu jaar jàmbaar la woon di njàccaar nga jox ko sam xel ak sa xel mu jël la def la jëwriñam te yow sàkku woo lu dul ndamam lu ñëw nga xool ca ab sagam li lee taxoon xelam ma dal ci ak ayam nga jaajuwaat sag la xasaay feddi li waat pas-pas yi yaa ko yeesalaat addiye yaa ngi koy dundal loo musa am Cheikh Sidi Muxtaar nga ko jox loo musa xam Cheikh Sidi Muxtaar nga ko wax ci ay yitteem nga mas di dox te tay woo ci yaa dëggal tey nag Sëriñ Bamba samaam moo jug taxaw def la imaam te yow doo ci gan min nga imaam nee naa sa jiitu gi raxul Cheikh Muhammadul Muntaxa yow danga yàgg liggéey ci tool bi doonu loo ku géey am nañu naa mag ñaa la déey mosoo werante doo fital jullil sa waxtu nag ta ñaan booy jàng saar jëkkeel laan booy taaye it nga yàgga ñaan jiitu nu topp lay jëfal ñaan naa sa waxtu wi di gee Cheikh Muntaxal Basiir yàlla na fi yàgg te wér ñaan naa sa waxtu wi di gee te yàlla def sa wér te yàlla def ak wir sa gee nga yàgg fii di kii di kee yàlla di dolli say ndimbal yow sab la géey am ci ndam lu nit ku baax ma soonaam sa dëkk bii di jëm kanam borom bi dolli laa sagal yow sab la géey am ci ndam lu nit ku baax ma soona am sa dëkk bii di jëm kanam borom bi dolli laa sagal